jàmm gars yi di leen bëgg di leen siyaar ñu ñëw ba léegi ci li nga xamante ne muy actualité showbiz gars yi wax ci Momo Dieng gis nga moom it ñëw na ci décembre bi indil ñu lu bees tàkk tuddee ko doom gorël tay moom artistes yi seen yaram dafa tàng quoi ay décembre tamit moom ñëw na ci lu doy waar ci lu am solo muy tamboy et je pense bien que son bi neex na jëpp ndax ku si nekk yaa ngi ci gis sa bopp Momo Dieng mu ñëw ci li nga xamante ne muy doom gorël ndeysaan bu ñu nee doom gorël rek xel day dem ci li nga xamante ni mooy wareefu doom ci li nga xamante ni moo jëm ci ay booy juróom dafay baax li moo tax ñu ne li mooy def li nga xamante ni mooy la charme de la musique sénégalaise parce que musique sénégalaise quoi qu'on puisse dire lu ñu mënti wax lenn mooy identité mooy musique bu yeete musique buy éduqué musique buy delloowaat nit ñi li nga xamante ni mooy seen wareef quoi et je pense bien que Momo Dieng mi ngi ci lancé boobu noonu parce que boo dégloo li nga xamante ni mooy doom gorël rek daanaka tënk na lépp loo xamante ni war na ci diggante ki nga xamante ni mooy doom ak woy juróom ndax woy jur kenn amul fayam moom woy jur kenn amul fayam ak loo ko mënti defal ak foo ko mënti yóbbu ak loo ko mënti jox amoo li nga xamante ni mooy say fayu woy jur muy sa yaay muy sa baay kenn mënu leen fay te dañ koy faral di wax woy jur toj la boo dalee ci kawam gaañu bu dalee sa kaw yow it da ngay gaañu kon woy jur non seulement gàllaaj la mais kenn amul fayam sa yaay mi la amul juróom-ñeenti weer amul loo ko mënti defal ba fay ko sa baay bi nga xamante ni bi nga juddoo ba ni nga mën a lee sa bopp say responsabilité ci moom la nekk kooku mënoo ko fay tey je pense bien que ku si nekk tamit da ngay ñaan yàlla nga juddu ci na nga war a juddoo ak foo war a juddoo nga dem ba mën defal li nga xamante ni mooy say waajur quoi ndax tey ak loo fi mënti am ak koo ko mënti defal te jëmal ci say waajur je pense bien que yaa ngi def yëfu sàmb àllar quoi parce que nit encore une fois amoo lu dul say waajur ndax kenn mënul fay li nga xamante ni mooy ay waajuram en tout cas Momo Dieng foofu la ñëw si single bi nga xamante ni génnee na ko et je pense bien que képp ku ko déglu rek di nga xam ni carrément thème bi c'est un thème vraiment important c'est un thème vraiment intéressant lii dafay baax ci musiciens yi dafay baax ci li nga xamante ni mooy suñu musique parfois ñu indi thème yi rythme bi dafay neex musique bi dafay neex mais message yi aussi c'est vraiment important ñu koy boole ci li nga xamante ni mooy suñu musique quoi parce que musique comme ni ko mag ñi njëkk doon waxee rek musique bu yoote bu yeetewul rek boobu musique des naa doon musique quoi et je pense bien que woy nekk na benn jumtukaay boo xamante ni war nañ ko mën a utiliser pour communiquer ak ñi nga xamante ni mooy askan wi rawatina say fan si lay dégg quoi en tout cas chapeau à Momo Dieng ñu ngi koy wax bon vent comme ni ñu koy faral di defee rek Momo Dieng moom ndax ndaanaan la kenn dootu ko wax ndax mën na woy kenn dootu ko wax parce que à chaque fois bu génnee rek dafay surprendre nit ñi moo xam côté mélodie musicale la moo xam côté lyrics la à chaque fois bu génnee rek dafay surprendre gars yi kon chapeau à Momo Dieng di ko wax bon vent di ko féliciter di ko encourager te naan ko fi nga ko kàll foofu la musique bu yeetewul déglewul rek foofu musique des naa ko respect à vous respect à la famille je vous